li tax muy numéro 4 te defe naa kenn déggagut 5 6 amagut wootee buñ ko numéro 44 kenn wootee gun ne maa ngi màggalal sa maam mooy numéro 65 te 84 la ñu woon kenn di 4 lu tax mu doon 4 du bat si yu ni takk de mujj ñu ko woo de woowuñ ñett woo ko de daa am lu mu sooy tax muy 4 moo tax déggoo 5 doo ko dégg mukk tubaab bi daf leen a dajale waat ñu ñëw mu woo ñi mu woowoon la moom la njëkk a def sëñ Tuubaa mooy boole gaynde ca Ndar gaynde gay Waalo la jógee tubaab bi xiifal ko ne yéen ñii signé leen bàyyi joxe asaka tey fay lempo fii amul julli amul tudd yàlla amul nangam ku ko nanguwut ñu faat la gaynde ngi fii gi xiif ñu boole la ak moom ñett ñeen jëkk a womat gëm yàlla bëgg yàlla jaral leen joxe seen bakkan ñu ne duñ signé mukk woote koo nu gënal ñu yóbbu kenn gaynde jëfandikoo ñu yóbbu kenn gaynde def ba muy ñett sëñ bi ne ma seetaan ma xam ne moo seetaan ne ñu jeex ma ne sëmm fa ñuy wootee fa ñuy rappelé la ne sëmm taxaw kay woote ñëw ma ne ko teg ma ci mu ne ma yaa ci topp loolu mooy numéro 4